حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء ثم على من ثم استقام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. بوكي كون نو ñew ci jotaay juroom ñaarel hadithu juroom ñaarel bi. hadith bu am solo la. mi tambalé ci han abi hurayra radiyallahu anhu qala waxna rasulullah yonent bi yalla bi sallallahu alayhi wa sallam ne la tahasadu bulen añanante wala tanajashu te bulen yokko njëgul am jaay dañ ko leeral wala tabaghadu te bulen bañante wala tadabaru te bulen wanante gannaaw wala yabi' te bu mu jaay ba'dukum lenn ci yéen xala bayhi ba'din ci njaayam ñenn ña wa kunu nekk leen ibadallahi di ay jaam yàlla ixwaanan di ay bokk al muslim ab jullit axul muslim mooy mbokkum jullitam la yazlimuhu du ko tooñ wala yaxzuluhu te du ko seetaan wala yakdibuhu te du ko fen wala yaxqiruhu te du ko xeeb at taqwa ragal yàlla haahuna fii lay nekk wa yushiru te muy junñu ila sadrihi jëm ci dëndam ba salaasa marrat yetti yoon bi xasbi mri'in doy na as cam mina charri ci aw ay yaxqira ci mu xeeb axaahu mbokkam ma al muslima mooy ab jullit kullu muslim bépp jullit xaraamun aji xaraam la xalal muslim ci moroom jullitam damuhu deretam wa maaluhu ak alalam wa irduhu akub deram rawaahu muslim. xadis bi boroom xam-xam yi yëngu ci xadis yi dañ koy màggal lool di bare lu ñu wax na mu bare ay njariñ ak li mu boole na mu bare ku mel ne ibnu xajar al-haytami wala al-jardani wala an-nawawi mi taalif téere bi moom daana wax ne ma a'zama naf'a hada al-hadis wa akthara fawaida. xadis bi lu bare njariñ la lu mat a jàpp. abu hurayra moo ko nettali moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne bu leen añaanante bu kenn añaane moroomam. añaan nag mooy sa mbokkum jullit yàlla defal ko xéewal loola neexu la nga bëgg xéewal nga deñ ba set loolu mooy añaan. ba ca gën a yées nag mooy ngay def ay pexe ngir xéewal ga deñ ngir yàqal ko waaw boobu moom moo ci gën a bon gën caa yées. yonent bi mas naa wax ne añaan moom day lekk jëf ju baax ni sawara di lekk mat waaw ku ko def koo xam ne ab xolam kañaan da caa nekk jëme ci ay bokki jullitam yu baaxam moom kañaan ga da koy lekk. moom nag daa naqaree mucc lool ndax yàllaay binde doomu aadama du bëgg ku ko féete kaw waaye nit ki moom mooy tàggat ab xolam rek di ko jéem a baaxal ba boolem jikko yooyu yëpp dañ ci ab xolam. ba ca topp mu ne wala tanajashu ak tanajus nag boroom xam-xam yi nañ koy firee wala niñ koy dégg day xaw a wuute waaye la ci ëpp lañ koy firee te mu gën ca lëng mooy xëy na jamono yooyu daa bari woon mooy koo xam ne day jaay ca marché ba waaye am na ku mu wut wala am na ñu wut ñoo xam ne bu kenn ñëwee di waxaale rek kooku day jóge fee ñëw daal di fay lu cher loo xam ne loola waru koo jar nga xam ne kii jënd moom lu mu fay ñu nax ko loolu mooy tanaajush. na ci misaal rek lu war a jar ab junni bu ñëwee ne fay naa ñetti junni te jëndut nga xam ne daa bëgg a nax rek kii jënd
kooku xam nga buñ ko waxee ñaari junni rek te daal di nangu noonu la ëpp lu ñu firee tanaa jus lay wax naan nag ab jullit moom waru koo def mbokkum jullitam waru koo nax du ci loolu dong waaye mboolem noo ko mën a naxee ci am njaay rek ci xeeti war yooyu da daal di xaraam bu baax a baax teg ci bu leen bañante bu kenn bañ kenn waaw koy bañ rek na yàlla tax maanaam tooñ gum tooñ yàlla wala ab yéefar nga bañ ko ngir yàlla waaye bu kenn bañ kenn rek wala tadaa baru mooy bu leen wanante ginnaaw ak tadaabur mooy li ñuy wax jàmbu nit ki nga ne duma ko nuyu duma ko tudd yooyu moom mooy tuddi ak tadaabur di waxoon na ci beneen xadis ne ab jullit dëgganut mu toog ñetti fan daal di jàmm mbokkum jullitam ne duma wax ak moom ne duma ko nuyu mu teg ci wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'din loolu mooy ñaar di waxaale ci biir ci kiy jaay ak kiy jënd dem ba nga xam ne déggoo nañ sax waaw nga xam ne joxe ñu joxante rek moo ci des nga daal di ñëw wax kay jaay ne ko bàyyil ma fay la lu ëpp la lekkee fay waaw loolu dafa xaraam lool waaw mooy wala yabi ba'dukum ala bay'i ba'din ñaar di waxaale daal ba sore lool ba mu déggoo nga ñëw bëgg a fay lu gën a cher la kee fay ngir jënd ko loolu araam na ba mu waxee lii ne da caa teg ne ginnaaw yàlla mi ngeen di jaamu kenn la yéen ñëpp ko bokk di ay jaamam noonu ngeen war a doone ay mbokk nag waaw bëggante lool te jàppante lool te yéenente àndanteeg xol yu sell daa ci teg ne al muslim axul muslim ab jullit daal dëgg-dëgg moom ab jullit mooy mbokkam ba mu waxee loolu nag daa bëgg leeral ne mbokkoo googu du ci ay wax rek waaye ci jëf la daan ne laa yazlimuhu waru koo tooñ ab jullit du tooñ mbokkum jullitam ci genn anam wala yaxzuluhu mooy du ko seetaan nag mooy nga am mbir moo xam ne mën nga ko caa dimbali nga seetaan ko loolu mooy xidlaan wala yakdibuhu mooy du ko fen saa yi ko waxee la wuuteeg li am rek fen na ko ab jullit du fen mbokkum jullitam wala yaxqiruhu nag mooy du ko xeeb waaw du ko woyefal du ko xeeb ci dara benn mbir mu ngi koy xeebe ab jullit du xeeb mbokkum jullitam ndax yàlla mi ko bind xeebu ko borom bu xeeboon kooku ngay xeeb bu ko xeeboon du ko bind ba mu waxee lii nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da caa teg ne ragal yàlla ci ab xol lay nekk waaw ab xol daal mooy baax ak bon ci nit bu baaxee léppam baax bu yàqoo bon tamit lépp nit ki daal di bon waxee loolu da caa dolli ne bi hasbi mri'in min ash-sharri ay yahqira axaahul muslim nit ki nag doy na sëkk ci mu ak mbon ñu ne kii ko bon la mu xeeb mbokkum jullitam waaw saa yu xeebee mbokkum jullitam ci dara daal na xam ne àgg na ci yemukaayu mbonte xadis bi kon des ciy dégg rek ne lislaam du ak jaamu yàlla rek du tawxiid rek waaye jikko moom ci la bokk nga xam ne da ngay mën a wax ne jikko moom mooy lislaam jikko ju baax ak xol bu sell bu set boo xam ne da nga mëneeg sa moroom jullit loolu mooy lislaam boo xoolee nag xasiidak matlabu shifa nañu ko sëñ bi ñaanale foofee nga xam ne daa mel ne lu tënk xadis bi wajal qulubana ala tawadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaxudin wala tanafuri lam ci teg nag di xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin da nga ci dégg ne jikko ju baax moo jiitu ni ma ko waxee léegi ndax bam njëkkee ñaan ne suñ borom defal suñuy xol nu bëggante ba duñu añaanante duñu xuloo duñu wanante ginnaaw duñu bañante ba àgg nag ci ne nga xam ne bu loolu weesoo ñu door a mujj amee iman islam ihsaan ci xataa nasira muminin muslimin muminin muxlisin waaw nga xam ne nit ki balaa mën a amee iman ju wér islam ju wér ihsaan ju wér
faaw rek mu mucc ci mboolem yee mu tudd di ca di ñaan ñu mucc ca faaw rek mu sellal ab xolam setal ko ba ma nekk ay moroomi jullitam ba noppi كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند الصمد